xëccu bu metti mu am ci digënté ñaari télévision yu mag yi di DGTV ak TFM ñom ñaar nak seen xëccu gi metti na te yag lool Elhadj Ndiaye gënaaw ba nga xam ci ni defoon na sorti fan yi lañu gën yek lu benn xémé ki nga xam ci ni mom moy borom TFM te Modou Youssou Dour gënaaw gi dafa porté won plainte ngir mëna top wa TFM yi ci sacc gi ni sacc ay fréquence am waye ci fatali deug deug nak Elhadj Ndiaye mi nekati bindutoon ci plainte bi ne TFM ci bofum lay top waye dafa defoon plainte contre X légui nak ay révélation yu bari mu jëne ci gën ndax ci dem nañ ba xam naka la Elhadj Ndiaye mi def ba xamne TFM ci bopam ñoo doon sacc fréquence am yi ba yaq li nga xamanteni mo di qualité ay image am defi nak legui leer na ki nga xamanteni ni mo di commandant Adama Niang ba mu jotté plainte ki nga xamanteni ni mo di Elhadj Ndiaye bu DGTV dafa gawon tudd bi ci ab enquête li jënti ci deug deug lan mo tax fréquence DGTV ñukay sacc ak ñen ñokay sacc commandant Adama Niang bu section de recherche gannaaw gi ci la jëm contacté ki nga xamanteni di mo moy directeur juridique bu Etelsat nak te mom dong mo meuna wax ci li nga xamanteni ni moy ciow li DGTV li ñi jinn wa TFM deug la wala dé ki nga xamanteni ni mom moy directeur juridique bu Etelsat di wuyo ci touru Michael Friedlich mom ci bopam mom mo mujj revenir ki nga xamanteni ni mo di commandant Adama Niang bu brigade de recherche xamal ko ne ko nak deug la Elhadj Ndiaye li muy wax ni dañuy sacc ay fréquence am deug la te ñi koy def du ñen ni dul wa TFM Michael Friedlich mom nak lettre bi nga xamanteni ni jox nako Adama Niang nek commandant brigade de recherche le 25 mai 2021 ci le ko ki nga xamanteni mo di commandant Adama Niang bu brigade de recherche recevoir lettre bi dat kay saytu xol xamni FM ci bopam ñom ñoy sacc fréquence DGTV ci la gawantu dal di bind lettre mom tamit def ay convocation wo ñi nga xamanteni ñom ñoy di wa FM bok na ci ki nga xamanteni mo di jaganul ak nga xamanteni mo di frèreem di Bouba Ndour yef yi nak fim toll ni da fay gëna yaatu ndax te ni ki demb ci la wa section de recherche def mandat de dépôt ki nga xamanteni mo di jaganduur ba jamono ci mom ci biir kasso bi atay nak nañu japp ni mën na sévère lol ci kawam ndax te depuis 2018 wa TFM ñu ngi sacc fréquence DGTV ba li ni mel Michael Friedrich mi nga xamanteni ni mom moy directeur juridique bu Etelsat nek ci Diwan France deggal nako ci lettre bi nga xamanteni ni jox nako commandant Adama Niang le 25 mai 2021 ne wa TFM ñu sacc fréquence DGTV te sacc gi nak yag na lol ndax te depuis 2018 la li ni mel nak buñ ci sukkandiko yef yi mën na sévère lol ci sanction yi nga xamne mo na ra ñew ci Njagandour comme wa TFM est ce que Njagandour dongu lañu joxoñ baramu tuuma ci biir TFM lol tamit des koy lacc ndax de ki nga xamanteni di mo di Elhadj Ndiaye waxon na fi ne ci sorti bele mu genn dina defante ak nga xamanteni mo Youssou Dour ba mu xamne mom du moroma Elhadj nak ñu bari ñu ngi wax ni bok na ci li gëna mer lo modi element yi nga xamne wa TFM toujours ñu koy jël diko yobbu ci sen télévision waye ak lu ci mënti xew yu bari ñu ngi doon laccé nak la Elhadj Ndiaye mi def ba xamne TFM ñoy sacc fréquence am waye directeur général bu Etelsat mom ci bopam mu mujj léral yépp gëna bu mu bindé lettre le 25 mai 2021 jox ko nga xamanteni modi commandant Adama Niang bu brigade de recherche gendarmerie bu Dakar mom directeur juridique bu Etelsat sax mom dafa préciser né gis nga TFM ni ci sacc gu metti la nekkon ci kaw